waaw jërëjëf yow sama frère histoire bi de neex na lool te itam am na solo waaye tamit daw na yaram lool. bëgg naa xam tam ginnaaw bi ñu reyee Muslim ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou moom bi mu ko yëgee nan la def ak itam ndax yëg na ko wala yëgu ko. waaw jërëjëf yow sama rakk ginnaaw bi nga xam ne nag rey nañ Muslim Seydina Ousseynou moom yëgu ko woon ma nga woon Màkka waaye lettre bi nga xam ne Muslim bindoon na ko muy lettre bu njëkk ba xamal ko ne ko waa dëkk bi yëpp ànd nañoo ak yow kon na nga ñëw ànd ak sa njaboot. lettre boobu moo njëkk a agsi ci moom lettre boobu nag ba mu agsee ci moom Seydina Ousseynou daal di dogu nag ci dem fi nga xam ne mooy Irak waaye bi Seydina Ousseynou dogoo ngir dem ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ak magi dëkk bi yëpp am ci moom cofeel daal di koy laabire ngir mu bañ a dem kilifa yu bari ci waa Màkka ñëw nañ wax ak moom ngir mu bañ a dem fa nga xam ne mooy Irak ñi nga xam ne itam ñooy doomu magi saaba yi ñu bari bind nañ ko lettre ngir tere ko mu dem fi nga xam ne mooy Irak ndax xam nañ ne ay warkat lañ wax nañ ne Ibnu Abbas ñëw na ci moom daal di koy wax ne ko yow Seydina Ousseynou yow day boobu ba léegi maa ngi lay laabire ngir nga bañ a dem fi nga xam ne mooy Irak te ngaa ragal yàlla te toog fi nga xam ne mooy Makka ngir nga jéem a muñ jéem a dem bañ a dem ca ña nga xam ne ay warkat lañ ñoo waroon sa baay war sa mbokk Seydina Ousseynou te yow sama mbokk nga bëgguma ngay dem di loru yow ak sa njaboot. mu ne ko wala sax bu fekkente ne dem nga ba bëgg a dem bay dem na nga bàyyi ba Muslim bind la leetar wax la ne la kilifa gi nga xam ne moo nekk Irak ñoom dàq nañ seen kilifa ba ñoom amuñu kilifa su boobaa nga mën a dem nekk seen kilifa waaye su fekkente ne seen kilifa ma nga fa di dund jiite leen ay ministre am di doxal yëf yi foofa kon nga xam ne ñoom li ñu lay wax nekkul lu dëgg ndax jamono bu nekk seen kilifa yi yooyu mën nañ leen a wor mën nañ leen a not mën nañ leen a xëcc ci seen wet te li may ragal ñi nga xam ne ñoo la bind leetar su boobaa soo fa ñëwee ñoom ñooy wëlbatiku xeex ak yow ñi la bind leetar ngir nga dem ragal naa ne ñoom ñooy nekk ñi nga xam ne ñooy wëlbatiku contre yow di xeex ak yow kon bàyyil ba nga gëstu ba mu leer ne ñoom amatuñu kilifa amuñ benn kenn koo xam ne yilif na leen nga door faa dem nekk seen kilifa waaye fekk ñoo ngi am kilifa bul jéem a dem ci ñoom. bi mu waxee loolu nag Seydina Ousseynou ne ko baax na léegi da ngay bàyyi ma li sa xaar ko ci ëllëg sa ki nga xam ne mooy Ibnu Abbas daal di ñëwaat ci moom ne ko yow Ousseynou tee ngaa jéem a muñ te jéem a toog man day sama mbokk nga te itam am naa ci yow cofe lool te it am naa ci yow ñeewanta lii nga bëgg a def nii day jàppal ne lu rëy la ndax boo demee ca Irak gëm naa ne danañu la rey ndax foofu ay warkat ñoo fa nekk kon tee ngaa jéem a dem fa nga xam ne mooy Yaman comme bëgg ngaa génn ndax Yaman kat ay nit ñu baax nga fa te say taalibe bàyyi ña nga fa te tamit am na ay làquwaay yoo xam ne di nga fa mën a nekk di woote li ngay woote te doo am benn jafe-jafe te foofu ay warkat nekkuñu fa waaye Seydina Ousseynou ne ko jërëjëf yow sama mbokk xam naa ne ku am ci man ñeewante nga ku am ci man cofeel nga waaye nag su fekkente ne yàlla suñu borom dogal na ma war a dem kon faaw rek ma dem ci beneen yoon bi Ibnu Abbas daal di ñëwaat waxaat ko ne ko giñ naa ne su ma mënoon a langaamu ci sa karaw yi téye ko jéem a jàppante yow fii xeex ak yow ngir nga bañ a dem bu fekkee nit ñi duñ ma fi fekk xeeb ma xeeb la bu du woon ak loolu te su ma la waxee toogal nga toog déggal ma su du woon ak loolu billaahi dinaa ko def ngir nga bañ a dem ngir lépp rek Ibnu Abbas bañ na ki nga xam ne mooy Ousseynou dem waaye Ousseynou daal di koy wax rek ne ko man faaw rek ma dem mu ne ko léegi comme di ngay dem maa ngi lay ñaan benn mbir mooy sax njaboot gi nga xam ne ñooy waa ahlu bayti nanga leen fi bàyyi bu leen yëbbu ndax yow soo demee ñu rey la ba noppi reyaale leen loolu dana métti lool ci li nga xam ne mooy lislaam te ñoom ñoo fi des ci xeetu yonent bi kon maa ngi lay ñaan rek waaye booy dem nga bàyyi fa sa njaboot waaye Ousseynou moom dëgër na rek ci dem fi nga xam ne mooy Irak. Abdullahi Ibnu Omar moom bi mu yëgee ne Seydina Ousseynou moo ngi dem moom itamit wax nañ ne dab na ko ci doxub ñetti fan maanaam dox na ak tànkam ñetti fan ngir dab ko ci yoon bi ngir wàññi ko moom Abdullahi Ibnu Omar bi mu ñëwee ba agsi ci Seydina Ousseynou daal di koy wax ne ko ana fan nga jëm mu ne ko fi ma jëm mooy Irak mu ne ko loolu laa dégg moo tax ma dab la ci yoon bi ngir wax ak yow ngir nga bañ a dem ne ko te nga toog Makka ñëpp dinañu ànd ak yow jàppale la moo gën ngay dem fa nga xam ne mooy Irak waaye Seydina Ousseynou daal di bañ ne ko faaw rek ma dem Irak Ibnu Omar ne ko déglul ma nettali la benn hadis bu am solo ci li ngay waaj a def ne ko sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril alayhi salaam mosoon naa ñëw ci moom daal di koy wax ne ko yàlla nee na nga tànn ci ñaar yi àdduna ak alaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tànn alaaxira bàyyi àdduna bëggul àdduna loolu moo tax yow ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk ab daggit nga ci moom ndax sët nga ci moom
kon dalay leer ne àdduna moom yàlla xañ na leen ko àllaaxira rek la leen tànnal te li tax yàlla xañ leen ko itam dafay tànn li nga xam ne mooy àllaaxira mooy gën te moo gën ci képp koo xam ne moo baax moo tax mu tànnal leen ko. kon nguur gi ngay xëccu ni doo ko mus a am gëm naa ne da ngay sonn rek waaye nguur gi du mus a tegu sa loxo xilaafa gi du mus a ñëw ci yow kon maa ngi lay ñaan rek waaye nga wàññeeku te bañ a dem. bi mu waxee loolu Seydina Ousseynou moom dogu rek ne ko su fekkente ne suñu borom dogal na ngir ma dem loolu mun ma ci dara te joxe naa sama kàddu ba pare mënutuma dellutu ginnaaw. bi mu waxee loolu Ibnu Omar daal di lëngoog moom daal di jooy jooyu métti daal di koy wax ne ko dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla. Abdullah ibnu Amr ibnu Haas moom itamit bi mu déggee demuk Seydina Ousseynou dafa wax ne Seydina Ousseynou day dafa yàkkamti ab diggam Ousseynou day dafa yàkkamti heure bi mu war a faatu daf koo yàkkamti ndax kenn koo xam ne dafa bokk ci waa Banu Haasim koo xam ne dana nekkati kilifa dana yilifati du am mukk ndax mbir yi ci ñoom la njëkkee woon te itam ci ñoom lay mujjee maanaam képp koo gis moo bokkati ci ñoom ba am ak nguur jàppal ne booba la àdduna tukki ndax seen maam moo leen ko tànnaloon kon moom dafa yàkkamte ab diggam waat naa ne su ma ko gisoon ba muy dem du ma ko bàyyi mu dem mukk te ginnaaw bi muy dem fekkul ne daf ma lottal dóoru ma ba néewal ma doole ma door koo mën a bàyyi waaye su ma néewalul doole de gëm naa ne du ma ko bàyyi mukk muy dem. bi mu waxee loolu ginnaaw bi itam ki nga xam ne mooy Abu Saïd al-Khudri daal di ñëw ci Seydina Ousseynou daal di koy wax ne ko te ngaa bañ a dem ndax dégg naa ki nga xam ne mooy sa baay Seydina Aliou wax ne waa Irak day bañ naa leen te ñoom itamit bañ nañ ma ndax gisuma kenn koo xam ne mën naa war ci àdduna ku tolloog ñoom ci mën a war kenn dàqu leen a war ba noppi ne ñoom de duñ mus a matal kóllëre mukk képp ko fasanteeg ñoom kóllëre danañ ko fecc te itamit képp koo xam ne am nga Irak jàppal ne cër bi gën a ñàkk solo nga am ndax Irak du dara mu ne comme sa papa moo waxoon loolu kon te ngaa jéem a ragal yàlla te nga jéem a wàññeeku bañ a topp ñi nga xam ne ñooy waa Irak waaye Seydina Ousseynou daal di ko wax jërëjëf ci laabire gi nga xam ne laabire nga ma ko yal na la yàlla fay aw yiiw waaye teewul mu dogu rek ngir dem fa nga xam ne mooy Irak. Jaamir ibnu Abdullah moom itamit daal di def noonu Shahid ibnu Musayyid daal di wax ne Ousseynou de su demul woon mooy gën ci moom Shahid ibnu Musayyid loolu la wax. Abu Waaqid al-Laysi moom itamit daal di def noonu Abubakar ibnu Abdurrahman ibnu Haris ibnu Izam moom itamit daal di ñëw ci Ousseynou xamal ko ne ko te ngaa jéem a toog fi nga xam ne mooy Makka ak Madina continuer sa jaamu yàlla ndax ñi nga xam ne ñooy waa Irak ñëpp xam nañ ay warkat lañ muñ la waxee benn mbir te mbir moomu nga jàpp ne dëgg lañ ñoom fekk lu dëgg ci ñoom boo demee ba seen biir da ngay gis leneen lu ñu génne lu bokkul ak loolu kon te ngaa jéem a toog waaye Ousseynou daal dina ko jërëjëf daal di koy ñaanal aw yiw ba noppi daal dina ko bàyyi rek ma dem. Abdullahi ibnu Jahfar daal di koy bind leetar xamal ko ne ko dégg naa ñu ne da ngay dem Irak maa ngi lay maytuloo yoon woowu nga jug ngir dem fa nga xam ne mooy Irak. Seydina Ousseynou daal di koy tontu ne ko biig dama gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ma mbir moo xam ne la ma digal mbir moomu ma digal faaw ma def ko ba noppi balaa maa def leneen. ki nga xam ne itam mooy Omar ibnu Amr ibnu Saïd mi nekkoon naib ca Makka ak Madina topp ci imam bi moom itamit daal di koy bind leetar ne ko dégg naa ñu ne da ngay dem fa nga xam ne mooy Irak maa ngi lay dénk ngir nga ragal yàlla te bañ a indi ŋaayoo bañ a xàjjale mbooloo mi da ngay toog fi nga xam ne mooy Makka te jéem a continuer sa jaamu yàlla. bi mu ko waxee loolu Ousseynou daal di koy tontu ne ko leetar bi bu fekkee lu baax rek moo tax nga bindal ma ko yàlla na ci yàlla fay aw yiw waaye nag jàppal ni képp ku jug ngir jëm ci yoonu yàlla ab ŋaayoo taxulaa jug bu fekkee ŋaayoo moo tax a jug jàppal ne jëmoo ci yoonu yàlla ci leneen nga jëm. Ousseynou daal di yónnee Madina ngir ñi nga xam ne ñoo woyof ci waa Banu Abdul Muttalib daal di ñëw ànd ak moom ci noonu lu mat fukk ak juróom-ñeenti ci ay góor daal di ñëw ànd ak moom ak ay xale ak ay jigéen ci xale yooyu ak jigéen yooyu am na ci ñoo xam ne ay doomam lañ am ñoo xam ne ay soxnaam lañ am na ci ñu ci bari ñoo xam ne itam ay rakam lañ ñoom ñëpp daal di ñëw nekk mbooloo daal di ànd ak moom. waaye Muhammad ibnu Hanafiya moom di doomu Seydina Aliyu moom rakkam la moom itamit bi mu yégee demuk Seydina Ousseynou gi bi mu yónnee ci Banu Abdul Muttalib moom dafa ñëw waaye àndul ak moom ci li nga xam ne mooy gis-gis ngir dem fa nga xam ne mooy Irak daal di koy digal ngir mu toog bañ a dem waaye Seydina Ousseynou daal di gàntal ba moom dafa mujjee téye ak njabootam yabalu ci kenn moom Muhammad moomu di rakk Seydina Ousseynou itam am na lu mu ko jàppaloon ci téye gi mu téyewoon njabootam gi mu ne ko
kon yow daal nga tànn sa njaboot moo la gënal nga tànn ma kon daal bërëb buñ ma war a rayee tey jii su fekkoonte ne man dem naa fa kon doo nangoo ànd ak sa njaboot ngir aar ma mu ne ko yow buñ la rayee moo gën a des ci ñun foofu ñu ray sama njaboot waaye damaa xam ne ñu ray la rayaale leen amul benn njëriñ loolu dara nekkalu ma ci amul ma benn njëriñ ci noonu Ousseynou daal di continuer daal di dem aw yoonam ci noonu Seydina Ousseynou daal di départ ngir dem fa nga xam ne mooy Irak waaye njëkk muy dem daal di ne def tawaaf wër kaaba gi ba noppi daw safa ak marwa ba noppi itam daal di wàññi karawam daal di yeewe umraam continuer nag aw yoonam ànd ak njabootam ak juróom benn fukk ci ñi nga xam ne ñooy waa Kuufa yi jébbal woon ci moom ànd ñoom ñëpp nekk mbooloo ngir dem fi nga xam ne mooy Irak noonu la Seydina Ousseynou continuer ak ñi mu àndal di dem fa nga xam ne mooy Irak ci yoon bi la daje ku ñuy wax Farasdaq mu daal di koy laaj ne ko ana mbooloo mi ñoom waa Irak nan lañ def Seydina Ousseynou Farasdaq daal di koy wax ne ko xoolu nit ñi de yow dañu àndal waaye seeni jaasi waa Banu Umayya lañ àndal waaye Seydina Ousseynou moom xamul dara ci li Farasdaq di wax mu daal di continuer rek di dem ba ci yoon bi la dajee ak leetar bi koy xamal rey gi ñu rey Muslim ndax leetar yi dañoo rawante bi Seydina Ousseynou gisee leetar boobu nag daal di mer lool ñi nga xam ne ñooy waa Banu Aqil di mbokk Muslim ñoom itamit daal di mer lool daal di dogu nag ne wallaahi ñun duñu dëpp te du ne dañoo fayu sunu deretu mbokk bi ñu tuur wala bu fekkee fayu ñu itam ñu mos lu suñu mbokk moomu mos maanaam nuñ ko reyee ñu reyee ñu ko ñun itam waa Banu Aqil ñoom itam daal di dogu ngir ànd ak Seydina Ousseynou ci noonu la Seydina Ousseynou di dem ba ci bërëb bu ñuy wax Xaajar mu daal di fay taxaw daal di waxtaan ak mbooloo mi ne leen léegi nag sunu parti bi nga xam ne mooy waa Kuufa maanaam sunu chiites yi ñu woowoon nii war nañ ñu léegi nag li ma leen di digal mooy képp koo xam ne bëgg naa wàññeeku na daal di wàññeeku fii te dara du ko ci fekk maanaam du ma ko ci toppal dara képp ko bëgg a wàññeeku rek na wàññeeku képp koo xam ne itam bëgg na ànd ak ñun na continuer ànd ak ñun ndax ñun fas ñu yéene wàññeeku bi waxee loolu mbooloo mu takku ci ñi nga xam ne ñu àndoon ak moom ca Màkka ñu ci bari wàññeeku waaye ñi nga xam ne ñooy Banu Aqil ak ay mbokkam ak ñi nga xam ne itam ñooy ahlul bayti ak ñenn ci ñi nga xam ne dañoo gëm lool te topp ko ñoom itam daal di continuer ànd ak Seydina Ousseynou noonu la ñu continuer ci fajar gi Seydina Ousseynou daal di digal ñi nga xam ne ñooy ay xaleem ngir ñu duy ndox mu bari ngir ñu mën a continuer seen yoon wi ngir jëm fa nga xam ne mooy Irak ci noonu la Seydina Ousseynou continuer ak ñi mu àndal ba àgg ci bërëb bu ñuy wax Siraaf ca bërëb boobu di Siraaf fa la dajee ak armée bi nga xam ne mooy armée Ibnu Ziyad armée bi moo ngi toll ci 2 junney soldaar yoo xam ne ñëpp ñoo ngi war ay fas yor ay ngànnaay seen armée boobu nag ki leen jiite woon mooy Harr ibnu Yasid bi Seydina Ousseynou dajeek ñoom ci waxtu tisbaar Seydina Ousseynou daal di digal ay xaleem ngir ñu root ndox daal di wëgg seeni fas ba noppi wëgg fas yi ñi nga xam ne ñooy armée bi ñu jàkkaarloo di seeni noon ci noonu la ko xale yi defee Seydina Ousseynou daal di wàccaayu julli ba noppi daal di xutba mbooloo mépp daal di leen balu àq jéggalu leen ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ko xamal leen ne leen ñëw gi day nekkut loo xam ne coobareem la waaye waa Irak ñoo koy bind leetar di ko xamal ne ko amuñu imaam te tamit loolu devoiram ngir mu war koo def moo tax mu déplacé woo Màkka ngir ñëw fa nga xam ne mooy Madina ngir ñëw fa nga xam ne itam mooy Irak bi mu xutbaa ba noppi tamit heure julli jot ñu war a julli li nga xam ne mooy tisbaar Seydina Ousseynou daal di waaj daal di ndërëx laayu kaalaw sol ñaari dàll yu weex génn ngir jiite mbooloo mi ci la laa di laajee ki nga xam ne mooy Harr mu ne ko ndax yow da ngay julli ànd ak say mbooloo man mu julli si ànd ak sama mbooloo Harr daal di koy wax ne ko yow yaay kilifa gi yow yaa ñu war a jiite ñun ñëpp ci noonu la Seydina Ousseynou jullee tisbaar daal di leen jiite ñoom ñëpp bi ñu jullee tisbaar Seydina Ousseynou daal di duggaat ca xaymaam ba waxtu tàkkusaan jot ci noonu Seydina Ousseynou itam daal di duggaat ci li nga xam ne mooy xaymaam ginnaaw bu mu jullee tàkkusaan ba noppi Harr daal di ko fay fekk daal di waxtaan ak moom ne ko man de leetar yi ngay wax laa xamul yan leetar la leetar yi ngay wax ne dañ laa woo ngir nga ñëw Irak man de loolu jaaxal na ma lool ci noonu Seydina Ousseynou daal di génne jóori leetar daal di koy jóoral ca kanamam bi mu xoolee bi Harr xoolee leetar yi ba pare daal di koy wax ne ko leetar yi de man bokk ma ci ñi bind lii man bokk ma ci ñun tam ñi ma àndal tamit bokkuñ ci noonu la ne ko man de dañ maa digal ngir bu ma dajeeg yow ci yoon bi duma la bàyyi mukk lu dul dama laa yóbbu ci Ibnu Ziyad loolu lañ ma digal waaye déggaluñ ma xeex ak yow bi waxee loolu nag Seydina Ousseynou daal di koy tontu ne ko al mawtu adna min salik maanaam dee moo gën a yomb ci nga may jàpp di ma yóbbu ci Ibnu Ziyad bi mu waxee loolu nag
Xarru daal di koy wax ne ko kon léegi da ngay jaar beneen yoon boo xam ne jëmul Makka te itamit jëmul Madina te itamit jëmul fi nga xam ne mooy Irak. bi mu waxee loolu Seydina Ousseynou daal di continuer di jaar beneen yoon ci beneen yoon Xarru tamit daal di koy topp di ko sécurité di ko surveiller ngir mu bañ koo rëcc. bi ñuy dem ci yoon bi nag Xarru ibn Yazid daal di waxtaan ak Seydina Ousseynou daal di ne ko yow Ousseynou maa ngi lay fàttali yàlla ci sa bopp di la moytuloo nga xeex ndax waat naa ne boo xeexee danañu la rey. bi mu waxee loolu Seydina Ousseynou ne ko yow amoo lenn loo may tiitalee lu dee ci dee daal nga may tiitalee ne ko dee de du gàcce ci koo xam ne dafa dox ngir jëm ci yoonu yàlla te nekk ci dëgg kooku dee du gàcce ci moom. wax nañ ne ci guddi googu Seydina Ousseynou dafa dox ba mu yàgg mu gémmantu ba bopp bi commencé lang mu mel ni kuy nelaw mu daal di tiit yeewu bi mu yeewoo daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi la raji'un daal di wax alhamdulillah daal di ne dama gént ci guddi gi ñuy wax ne nit ñaa ngi dox waaye dee gi moo ngi dox jëm ci ñoom nit ñaa ngi dox waaye dee moo ngi dox jëm ci ñoom ma xam ne suñuy bakkan lañ ñuy tàggee ci noonu la ko Seydina Ousseynou waxee. ca ëllëg sa ca suba ga Ibnu Ziyad daal di yebalaat beneen arme mu dollee ko ci arme bi fi nekkoon di arme Xarr ibnu Yazid arme yebalaat beneen arme boo xam ne moo ngi toll ci 4 junney soldaar mu fekk si arme bi nga xam ne moo fi nekkoon te toll ci 2 junney soldaar muy juróom benn junne arme yoo xam ne ñëpp ñoo ngi war ay fas yor ay ngànnaay. bi ñaari arme yooyu fekkante beneen arme bi nga xam ne moom la mujjee yebal ki nga xam ne mooy Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqqas moo ko jiite lépp ñu ñëw ngir jàmmaarloo ak ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou. waaye Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqqas nag armam boobu wax nañ ne dañ ko waajaloon ngir mu jëm ci dëkk bu ñuy wax Ad-Daylan benn guerre ba fa amoon ngir ñu war a guerre ak yéefar yi nekk foofu. waaye bi Ibnu Ziyad yégée ne Seydina Ousseynou ñëw na ba daje ki nga xam ne mooy Xarr ibnu Yazid ci la daal di waxee arme boobu ngir mu dem ngir dolleeku ci arme boobu ngir lépp rek ñu mën a jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou. waaye Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqqas moomu dafa bañoon jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou ngir xeex ak moom ba Ibnu Ziyad daal di koy xupp ne ko boo demul dama lay folli. ci noonu moom Omar moomu daal di waxtaan ak mag yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi ñëpp daal di koy wax ne ko ñu folli la ci nguuruk àdduna gépp day moo gën fuuf ngay taq ci deretu Seydina Ousseynou maanaam ñu folli la ci nguur yëpp nga bañ a am benn garaat moo gën ngay laal ci deretu Seydina Ousseynou. ci noonu nag Omar daal di wax Ibnu Ziyad ne ko man duma mën a dem daal di joxe ngànt waaye Ibnu Ziyad daal di koy xupp ne ko soo demul dama lay rey. ci noonu nag bi nga xamee ne Omar amul pexe ñu ngi koy xupp ne ko dañ lay folli wala ñu rey la ci noonu la daal di jéngoo daal di dem. Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqqas bi mu agsee ak 4 junney arme bi mu àndal mu daal di yónnee ci Seydina Ousseynou daal di koy laaj ne ko lan moo tax nga ñëw maanaam ana lan moo la fi indi. Seydina Ousseynou daal di koy tontu ne ko waa Irak ñëw ma bind leetar daal di may xamal ne ma amuñu kilifa naa ñëw ngir nekk seen kilifa loolu moo fi andi waaye su fekkee nag dañu maa wor ba noppi bañ ma bu boobaa ma mën a delluwaat fa mu jógee bu boobaa dinaa mën a tourné waat ngir delluwaat fa nga xam ne fa laa jóge woon. waaye bi Seydina Ousseynou waxee loolu Omar ibnu Saad dafa daal di kontaan daal di wax ne ndax yàlla ma bañ a xeex ak Seydina Ousseynou ngir bëgg Seydina Ousseynou delluwaat fa nga xam ne fa la jóge woon di Màkka ngir mu bañ a xeex ak moom ngir loolu rek lay bañ. ci noonu Omar daal di bind leetar boobu daal di koy yónnee Ibnu Ziyad ne ko Ousseynou kat wax na ne su fekkente ne ànduñoo ak moom ñu daal di koy bàyyi mu delluwaat ndax nit ñi ñoo ko bindoon leetar ngir wax ko ne ko na ñëw fi nga xam ne mooy Irak ngir nekk seen kilifa. waaye Ibnu Ziyad bi mu jotee leetar boobu dafa wax Omar ne ko na ngeen ko encirculer maanaam na ngeen ko wër ba du mën a dem fenn ngeen dox digganteem ak ndox mi ba du am lum naan moom ak ñi mu àndal. tey tamit na ngeen ko woo ngir mu jaayante ak ki nga xam ne mooy Yazid moom ak ñi mu àndal nañu jaayante ak Yazid. waaye wax nañ ne Ibnu Ziyad ba mu waxee ne na ngeen dox digganteem ak ndox mi ba du am lum naan ma nga ca teg ne na ngeen doxe woon diggante ndox mi ak Ousmane bañ koy rey. maanaam na ngeen dox digganteem ak ndox mi ba du am lu mu naan comme nañ ko defee woon ca Ousmane bañ koy rey te loolu Ibnu Ziyad ba mu koy wax da ciy jubloo fayu ngir Ousmane bañ koy rey dañoo doxoon digganteem ak ndox mi ba faagaagal ko ba ni mu génne àdduna waaye moom dafay wane mbokk gi nga xam ne dox na seen diggante moom ak Ousmane ci Banu Umayya. bi nga xamee ne wax na loolu nag ñoom itamit ñu daal di appliquer loolu nga xam ne Ibnu Ziyad wax na ko ñu daal di leen wër daal di leen encirculer lu tolloog fanu bisub lëmb maanaam 24 heures sur 24 yoo xam ne ñoom ñoo ngi nekk ci àll bi mar lool amuñu luñ naan sonn lool seeni jigéen di feebar di jooy seeni xale itam di jooy ndax mar
ñu dox seen diggante ak ndox mi am ñu lenn lu ñu naan. Seydina Ousseynou daal di génn daal di indi benn doomam Abdullah boobu Abdullah moo ngi nekk xale lool ba noppi boole ci wéradi maanaam xaw a feebar ndax mar sonn lool di jooy jooy métti mu daal di tàllal xale bi ci kanamu dex gi ci kanamu arme bi daal di wax ne maa ngi leen di ñaan man bu ngeen ma joxul ma naan sax ngeen jox xale bi mu naan ndax dafa tuuti te tamit ab parental la xamul dara ngeen bañ koo topp ngir ngeen may ko mu naan. bi mu waxee loolu nag kenn ci ñi nga xam ne ñooy arme bi kenn koo xam ne dafa kàccoore lool dal di xool xale bi ba mu yàgg rek dal di génn fettam rek dal di koy fett ci gémmiñ xale bi daal di faatu ci kaw fasu papaam fi papaam toogoon ci kaw fas bi la xale bi daal di faatoo mu ne ko jëlal loolu nga naan ko bu dee da ngaa bëgg a naan. Seydina Ousseynou daal di jooy bi doomam ji faatoo ci ay loxoom ànd ak melokaan bu métti deret ji di walangaan ci kawam mu daal di jël doom ji daal di gas ci wetu suuf si ci wetu dex gi ci suufu Karbala daal di ko fay denc. bi mu ko dencee jamono boobu jigéen ñaa ngi jooy di yuuxu ànd ak métit ak jaaxle ci jamono boobu Seydina Ousseynou daal di leen wax ne leen léegi comme li ma leen wax yëpp d'accordu leen léegi man ngeen maa bàyyi kon ma dem ca ka nga xam ne mooy Yazid ca kilifa gu mag ga ba gisanteeg moom wala su ngeen nanguwul loolu ngeen bàyyi ma dellu Ijaas wala ngeen bàyyi ma dem benn poste ci poste yi ngir mën faa jihaad ba li yàlla dogal ci man ma xam ne loolu la. bi mu waxee loolu Omar ibnu Saad ndeysaan moom itam daal di bind lettre yónnee ko Ibnu Ziyad bi mu jotee lettre boobu moom itam wax nañ ne dafa d'accord waaw kon loolu garaawul comme gisee na ko noonu léegi bàyyi leen ko mu dem ci Yazid wala mu dem delluwaat Ijaas wala itam mu dem benn poste ci poste yi ngir mën faa jihaad. waaye ku ñuy wax Samru ibnu Jawzan moom ci kanamu Ibnu Ziyad la waxee ne moom d'accordul kenn ci njege woon Ibnu Ziyad la mu daal di wax ne loolu d'accorduma ci daal di na ko yow Ibnu Ziyad ki nga xam ne mooy Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas ak Seydina Ousseynou ay complice lañ ñoom ñaar ndax dégg naa guddi gi yëpp ñooy toog ci biir xayma gi di waxtaan kon li ma leer ba leer mooy soo leen bàyyee danañu fexelaat kon li gën mooy fexeel ba loolu mu wax bu ko d'accord fexeel ba moom na jaayante fekk si leen ci seenub àtte mu jaayante ak ki nga xam ne mooy Yazid ba mu waxee loolu moom Ibnu Jawzan daal di xambaat ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad ci noonu Ibnu Ziyad daal di bind leetar daal di wax ne ko Ibnu Jawzan yow demal soo demee nga wax ki nga xam ne mooy Omar ne ko na xeex ak Seydina Ousseynou na ko fekk si ci àtteem bu nanguwul na xeex ak moom su yéexantaloo ci xeex bi yow Ibnu Jawzan rayal Omar ibnu Saad nga xeex ak Seydina Ousseynou bi mu waxee loolu nag ci la Samru ibnu Jawzan daal di ñëwee moom tamit ànd ak mbooloo mi mu àndal fekk si ki nga xam ne mooy Omar ibnu Saad waaye nee nañ bi mu indee lettre boobu Omar ibnu Saad daf ko saaga ne ko way xàq sakkilat ko ummuka ne ko yow day sa ndey waruloo woon a jur li ma leer mooy bi ma bindee lettre boobu Ibnu Ziyad wax ko li ma ko wax yow yaa ko gàntal yow yaa tax ba mu gàntal lettre boobu li ma leer ba leer mooy bi ma ko waxee d'accordoon na waaye yow yaa ko gàntal yaa fexe ba xambaat ko ndax xam naa la bu baax bi mu waxee loolu nag daal di koy mere lool ki nga xam ne mooy Samru ibnu Jawzan moom daal di ñëw mu boole ko ci arme bi nga xam ne mooy arme biy dox ñi nga xam ne dañuy yor ay tànk di dox yéeguñ ci kaw fas moom Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas noonu la doxalee moom itam teewul ba léegi moo jiite arme bi ci noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas daal di ànd ak arme bi daal di buur rek jëm ci Seydina Ousseynou jamono yooyu Seydina Ousseynou moo ngi toog ci kanamu xaymaam daal di ràngoo li nga xam ne mooy jaasi gi daal di farankulaay waaye nee nañ mu ngi gémmantu ba àgg ci di nelaw karaw gaa ngi liis ñoom bi ñu ñëwee ba jub ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou kenn ci jigéen ñi daal di leen gis daal di daw ñëw yee Seydina Ousseynou waaye bi mu ko yeeyee Seydina Ousseynou ne ko damaa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi mu xamal ma ne ma yéen a ngi laxas ngir waaj ngir ñëw ci man maanaam yéen a ngi waaj ngir ñëw ci man bi mu waxee loolu ci noonu armée bi daal di yegsi bi mu yegsee Abbas ibnu Ali mi nga xam ne rakkam la daal di daw ñëw ne ko gaay yegsi nañ Seydina Ousseynou ko demal nga laaj leen ñoom luñ bëgg li ñu demee laaj leen ko ñoom ñu ne ko dañoo jot ndigal léegi bu ñu xamal ne faw ngeen wàcc ci sunub àtte maanaam ngeen jaayante wala bu ngeen jaayantewul ñu xeex ak yéen Abbas ne leen xaar leen ma dem wax ko ibn Abu Abdullah nag mooy Seydina Ousseynou moom noonu lañ ko daan woowee mooy doomam jooju di Abdullah moom lañ ko daan dàkkantale ci noonu Abbas daal di ñëw wax ko Seydina Ousseynou daal di koy yónniwaat ne ko demal nga ne leen nañ ma may guddi gi ba suba ma xool nan lay def bu subaa ma tontu leen ma waxee loolu ñoom itam ñu daal di ko koy wax moom itam mu daal di dem wax leen ko ki nga xam ne mooy Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas daal di laaj Samru ibnu Jawzan
Samru ne ko yow yaay kilifa gi xoolal ba xam looy dogal mu ne ko waa baax na ne ko may nañ ko guddi gi ba suba. ci guddi googu nag Seydina Ousseynou daal dina dajale ak njabootam daal di leen xutba waxtaan ak ñoom jéggalu leen xamal leen ne leen itam képp ku bëgg a wàññeeku ci yéen na wàññeeku ci guddi gi maanaam képp koo xam ne bëgg naa ñibbiwaat na dëpp ci guddi gi daal di ñibbi ndax gaa yi soxlawuñu leen man lañ soxla buñ ma amee rek am nañ liñ bëggoon. te itamit ba may ñëw damaa ñëw àndoon ak yéen ngir ndimbal waaye ànd moo na yéen ngir lor leen kon maa ngi ñaan ci yéen képp koo xam ne bëgg naa wàññeeku rek dara du ko ci fekk na daal di wàññeeku. waaye bi mu waxee loolu rakk yi ak doom baay ak mbokk yi yëpp daal di ne ko ñaanuñu yàlla di la bàyyi ñu lay rey ñun ñuy dem ñun kay bu ñuy dee ñooy ànd dee wala ñu ànd dëpp wala itam njariñ loo xam ne dal na la mu bokk ñu dal waaye lor goo xam ne dal na la mu bokk ñu dal ñun ñaanuñu yàlla bàyyi la ginnaaw. ci noonu Seydina Ousseynou guddi gi yëpp moo ngi jaamu yàlla di jéggalu sunu borom di wakkeelu ci moom di def lépp loo xam ne lu baax la mu koy def ci guddi gi di naafila guddi gi yëpp boole ko jaamu yàlla di tudd sunu borom di ko woo di ko toroxlu di màgg ci moom lépp mu koy def ci guddi googu. guddi googu nag moo ngi nekkoon alxames juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit bër set di ajjuma fukki fan ci weeru tamxarit mu nekk bisu Azora. Seydina Ousseynou daal di waaj ba jekk ki nga xam ne itam mooy Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam daal di julli suba daal di waajal armam. Seydina Ousseynou itam mu julli ak mbooloo moom itam daal di waajal ab armam ngir guerre. waaye lu jiitu ñuy dem ca arme ba Seydina Ousseynou daal dinay delluwaat ca xaymaam daal di wàccaayu kuy dem xew maanaam daal di sol yére boo xam ne moo ngi ko doon woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yére bu rafet ba noppi daal di sol mbaxana boo xam ne mbaxana koŋ la moom la yonent bi daan sol buy dem ci xare ba noppi daal di laal parfum gitt parfum bu neex wàccaayu kuy dem xew ñu àndoon ak moom ñëpp daal di def noonu ñoom itam nit ñi neen waaw yéen ana lan ngeen def nii yéen a ngi dem guerre ba noppi di wàccaayu kuy dem xew. bi ñu waxee loolu ku ñuy wax Ousseynou ibnu Yazid daal di wax ne man de ñi ma xam ñëpp ci sama ndaw xam nañ ne musuma bëgg àdduna waaye dafa fekk ne lii ñuy def nii dañoo xam ne suñ diggante ak aljana dara doxu fa lu dul dem xeex ak ñee ñu rey ñu rek moo fa des moo tax ñuy wàccaayu kuy dem aljana. ci noonu Seydina Ousseynou daal di waaj ba jekk daal di yor ab kaamil daal di woote mbooloom yëpp ngir xutba leen xutbaam bu mujj. ci noonu Seydina Ousseynou daal di taxaw ci kanamu mbooloo mi daal di wax ak ñoom ne leen yéen mbooloo mi maa ngi leen di dénk loo xam ne bu ngeen ko jàppee di ngeen jariñu waaye bu ngeen ko bàyyee jàpp leen ne duma leen fekk si mukk ci li nga xam ne ci ngeen may woo beeboo ngeen préparé wu ngir xeex ak man ndax inna waliyallahu allazi nasala alkitab wa huwa yatawalla saalihin yàlla rek moom mooy sama kilifa kon duma musa fekk si ci li nga xam ne ci ngeen may woo maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla ndax man mii ngeen bëgg a rey nii man maa fi des ci doomu yonantu ci kaw suuf jàpp leen ne jamono bi ñu toll nii ci kaw suuf man maa fi des ci doomu yonantu kon bu ngeen ma reyee ana lum leen di jariñ man maa fi des ci sëtu yonantu direct boo xam ne jàddul benn yoon. bi mu waxee loolu daal di ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man ak sama mbokk Asan ñun ñaar ñooy sangi waxambaane waa aljana kon na ngeen bàyyi xel bu baax ngeen fàttaliku yàlla. daal di ne lii ngeen bëgg a def mooy xeex ak man ci lii nii est-ce que jarat na ko ndax man dama leen a tooñ wala dama rey seen mbokk ngeen bëgg a fayu wala man dama jël seen alal ngeen bëgg koo jël ci man kon day mel ni defuma leen dara kon lan moo dox seen diggante ak man ba ngeen bëgg a xeex ak man tey ngeen a ragal yàlla su fekkee déggoowu leen ak man ci kàddu te ngeen maa bàyyi ma dellu fa ma jóge woon. bi mu waxee loolu ku ñuy wax Xaysu ibnu Ashas daal di koy wax ne ko waaw yow Ousseynou lu tee nga fekk ci sa doom baay yi sa mbokk yi ci jaayante gi ñu lay woo nga jaayante ak ñoom. bi mu waxee loolu Ousseynou ne ko maazallah inni wastu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirun laa yuminu bi yawmil hisab ne ko maa ngi muslu yàlla ci yow di muslu ci koo xam ne aji rëy rëylu joo xam ne gëmul ëllëg yawmal xiyaam. bi Seydina Ousseynou xutba ba pare nag mbooloo mu takku ci waa Kuufa ci arme boobu noonu mbooloo mu takku ci arme boobu dal di ànd ak moom dal di jooy ñëw jéggalu ko seen yaram dal di daw ñu xam ne ñoom ñoo tooñ Ousseynou ne ko ñun kat biñ ñuy woo waxuñu woon lii xamuñ woon ne dañuy xeex ak yow waaye buñ ko xamoon duñ ànd ak yow. te mbooloo moomu Harr mi nga xam ne moo jiite woon armée bu njëkk bi moom it ca mbooloo moom la bokk muy Harr ibnu Yazid. ci noonu ñu daal di tàmbali xare bi waaye ku ne xam na ne ñaari armée yi tolloowuñu arme bi nga xam ne mooy arme Seydina Ousseynou gën gaa bëri moo ngi toll ci 400 arme bi nga xam ne itam mooy arme
ibnu Ziyad boo ko xaymaa tamit moo ngi toll ci juróom benn junne yu manqué. ci noonu ñu daal di tàmbali xeex bi ñoo ko tàmbalee ci waxtu suba ba ci tusubaar, waaye ci jamono yooyu yëpp Seydina Ousseynou ak ñi mu àndal ñoo leen di gañe, donte ne barewuñu waaye ñoom ñoo gën a dogu te itam ñoo gën a mer te it dañoo wakkilu ci yàlla ba mu ëpp nga xam ne dee ak dund lañ yamale, ndax xaru ci seen kaw xeex ak ñoom xeex bu tàng di leen gañe ba ñoom ñu mujj di bind ki nga xam ne mooy ibnu Ziyad ngir mu dolli leen, ibnu Ziyad di leen dolli, mbooloo mi di gën a bari ci ñoom. bi waxtu tisbaar jotee Seydina Ousseynou sàkku ci ñoom ngir mu bàyyi leen ñu julli, waaye Omar ibnu Saad daal di bañ. ci noonu ñu daal di xeex ak moom mu daal di julli gi ragal, maanaam mbooloo julli bu ñu jugee yeneen mbooloo jugaat noonu lañ ko jullee ba julli ko ba mu jeex ñu daal di xeex bu tar, waaye mbooloo mi di gën a dolleeku. jékki-jékki rek gis mbooloo mi mat ay lu toll fukki junni nit wër leen di xeex ak ñoom ba ñoom daanaka ñi ca des bareetul, waaye ba ñu gisee nag mbooloo mi wër nañ leen bay waaj a àgg ci Seydina Ousseynou, ñoom ñëpp ñu njëkkalante di aar ki nga xam ne mooy Ousseynou di ñëw taxaw ci kanamam ngir njëkk koo dee. ci noonu lañ leen rayee ñoom ñëpp ci kanamu Seydina Ousseynou ba mu des moom Seydina Ousseynou. ci noonu ku ñëw rek ngir bëgg koo rey daal di dëppaat doo ñeme daal di aliyeer ngir cër bu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir nekk gu mu nekk sotu yonent bi kenn ñemewu koo rey. ku ñëw ba agsi rek daal di aliyeer, waaye ki ñuy wax Samr ibnu Jawzan moom daal di leen soññ di leen xupp naan leen dem leen ngeen rey ko, yéen xanaa du ngeen ay góor, di leen xas ñoom ñëpp. ci noonu am ku ne ko waaw yow lu tee nga dem rey ko. ci noonu Samr daal di dem ànd ak mbooloo, bi mu ñëwee mu daal di koy caw jaasi ci mbagg mi, ci mbaggum càmmoñ bi. ku ñuy wax Sanaan ibnu Anas daal di koy jam ab xej mu daal di daanu. ku ñuy wax Xawlu ibnu Yazid daal di yéeg ci kawam daal di koy reen di dagg bopp bi. noonu lañ ko reyee radiyallahu anhu moom Seydina Ousseynou. ci noonu la faatoo ci fukki fan ci weeru tamxarit ci bisu Azora. bi ñu daggee bopp bi nag ñu daal di koy yónnee ki nga xam ne mooy ibnu Ziyad. wax nañ ne Seydina Ousseynou biñ ko reyee fekk nañ ci yaramam fanweeri jam-jam ak ñett ci ay xej. li nga xam ne mooy ay caw-caw jaasi fekk nañ ci moom fanweer ak ñeent ci ay caw-caw jaasi. li nga xam ne itam mooy ak njabootam ñëpp lañu rey ba mu des ñenn ci ñu jigéen ñi, ñu góor ñi ñëpp lañu rey. waaye ñu góor ñi kenn rek moo fa desoon koo xam ne mooy doomu Seydina Ousseynou ñu koy wax Aliyu mu ndaw. Aliyu bu ndaw boobu dafa feebaroon te itam xale la woon lool, dafa tuuti woon lool. waaye Samr ibnu Jawzan fekkoon na ko fa ngir bëgg koo jekkali, ngir bëgg koo rey, waaye ki nga xam ne mooy Xutba ibnu Muslim moo ko tere woon ba tax reyu ko woon. Seydina Ousseynou ñamu àndaloon rey nañ ci lu tolloog 70 personnes, maanaam juróom-ñaar fukk ak ñaar. ki nga xam ne mooy Amr ibnu Saad moom rey nañ ci ñi mu àndaloon 88 personnes, maanaam juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. ñi nga xam ne ñooy waa ahlu bayt yi rey nañ ci ñoom fukk ak juróom-ñett, maanaam 18 personnes. ki nga xam ne mooy Seydina Aliyu rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Ousseynou moom ak Abbas rakkam ak Muhammad ak Aboubacar ak Ousmane. ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou moom rey nañ ci doomam ñaar, mooy Hasan ak Abdullahi mi ñu fittoon ci kaw fas mi bi mu maree noonu. ki nga xam ne mooy Seydina Hasan rey nañ ci doomam Abdullahi ak Xaasim ak Aboubacar. ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Jaafar moom rey nañ ci doomam Xawnu ak Muhammad. ki nga xam ne mooy Aqil moom rey nañ ci doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon te Seydina Ousseynou yabaloon ko lu jiitu xeex bi di am. ñi nga xam ne ñooy waa ahlu bayt yi daanaka ñëpp lañu rey bàyyiwuñ kenn. ki nga xam ne mooy Muslim moom tamit rey nañ ci doomam Abdullahi ak Muhammad ak Abu Shahid. kon waa ahlu bayt yi mën naa ne ay jigéen rek ñoo fa des ak benn xale. jigéen ñi nag noonu lañ leen takkee ñoom ñëpp daal leen yeew comme ay jaam yéegal leen ci kaw fas ak xale bu ndaw boobu nga xam ne moom moo fa nekkoon ci góor di Aliyu ñu teg ko ci kawam. noonu la leen Samr ibnu Jawzan def yóbbu leen ci ibnu Ziyad daal di koy booleeg bopp yi nga xam ne dagg nañ ko ci waa ahlu bayt yëpp ak bopp ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou daal di koy yóbbu ci ibnu Ziyad. imaam Ahmed radiyallahu anhu daal dinay wax ne bi ñu yóbboo bopp Seydina Ousseynou ci ibnu Ziyad dafa jël ñaari bant di ko koccal ci ay bëñam di wax naan waaye waa ji de moom ku rafet la. daal di wax ne gars yi de rey nañ ko rafet di wax loolu. imaam Buxaari yu radiyallahu anhu moom wax na ne bi nga xamee ne yóbbu nañ bopp Seydina Ousseynou ci ka nga xam ne mooy ibnu Ziyad dafa jël ay bant di ko capp-cappal ci bëñu kawam bi di wax naan Ousseynou de ku amub taar la, musuma gis taar bu mel nii.
maanaam di ko tagg ci li nga xam ne mooy taar ci wàllu rafet. jëlee nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moom itam mu wax ne toog naa ci jotaayu ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad bi ñu rayee Seydina Ousseynou ba indil ko bopp bi mu daal di jël ay bant di ko koccal ci bakkanam bi di wax naan kii de damaa fogoon ne ku rafet la waaye ndekete sax rafetul. nee na bi mu waxee loolu ma ne ko fi ngay dugal sa bant bii de di ko dugal di ko saboté nii de gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko fóon ànd ak kontaante ak mbégte lool. nee na bi ma waxee loolu ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad daal di genew ci noonu Ibnu Ziyad daal di dajale mbooloo mi moom tam daal di xutba daal di sant yàlla daal di ne ñun ñëpp nañu sant yàlla ndax yàlla dimbal nañu ba ñu rey Ousseynou mi nga xam ne moom moo fi naroon a ñëw ngir xàjjale ñu te fekk ñu ñëpp ñu nekk ci jàmm nekk benn mu bëgg ñoo xàjjale kon rey nañ ko kon loolu ak fatoo la ci ñun nañ ko sante yàlla. bi mu waxee loolu ku ñu wax Abdullahi ibnu Afif dal di koy saaga ne ko tuskare ñeel na la yéen da ngeen rey doomu yonent yi ba noppi di wax waxi nit ñu baax ñi. waaye bi mu waxee loolu ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad dal di digle ne nañ ko rey ci noonu ñu daal di koy rey moom Abdullahi ibnu Afif mi nga xam ne moom waxoon loolu. Ibnu Ziyad nag daal di digal ki nga xam ne mooy Omar ibnu Saad mu dajale ñi nga xam ne ñuy jigéen ñi ak xale yi ak ki nga xam ne mooy Ali yu ndaw ñu daal di leen yëbbu ñoom ñëpp ak bopp yi yëbbu ko ca ka nga xam ne mooy Yazid te Saam moom mi nga xam ne mooy président bi. waaye ca jamono yooyu ñu rob ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou daal di koy denc yaramam bi ñu denc ko bi ñu koy denc nag jigéen ñëpp di yuuxu ñu àndoon ak moom yuuxu yu métti ki nga xam ne mooy Zeynabu mi nga xam ne moo magoon ca jigéen ña moom itam daal di yuuxu daal di wax ne yaa Muhammada sala alayka allah wa maliku sama haza Huseynu bil xira muzammalul bil dima muqattaul ahda yaa Muhammada wa banatuka sabaya. bi mu waxee loolu booloo ma fa nekkoon ñëpp daal di jooy noon yi tamit daal di jooy waaye soppe itam daal di jooy. mu ne yow sunu maam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi lay woo ndax Ousseynou ngi nii ñu rey ko ba noppi sëf ko di ko yóbbu mu taq rip ak deret ñun ñoo ngi nii jaaxle lool xamuñu fu ñuy taxaw ñu takk ñu def ñu ay jaam di ñu yóbbu. waaye ca yoon woowu Seynabu daal dinay jooyloo ña fa nekkoon ñëpp ci woyam woowu nga xam ne woyoon na ko di jooy di woo ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ne bi ñu leen dajalee ñoom ñëpp xale yi ak jigéen ñi ak bopp yi nga xam ne dagg nañ ko ak bopp Seydina Ousseynou dajale leen ñoom ñëpp yóbbu leen ca Saam ca Yesid bi ñu dugg see ci Yesid ba Yesid gis leen ñoom ñëpp bi leen Yesid gisee ñoom ñëpp dafa daal di bëti dafa daal di taa mu daal di jooy daal di wax ne bëggoon naa ngeen topp ma ci li ma leen digal waaye bëgguma woon ngeen defee ko nii maanaam bëggoon naa ngeen topp ma waaye bëgguma woon ngeen defee ko nii di rey Seydina Ousseynou ak ni ngeen ñaawalee jëmale ci njabootam. bu waxee loolu moom mi nga xam ne mooy Yazid daal di dajale magi kilifa ya fa nekkoon ca Saam ñëpp da dajale leen ñu daal di toog biñ ñëwee ñoom ñëpp daal di toog moom mi nga xam ne mooy Yazid mu daal di wax ki nga xam ne mooy Aliyu mu ndaw mi nga xam ne doomu Seydina Ousseynou la te moom rek moo fa desoon ci góor te xale bu ndaw la te jamono yooyu dafa feebaroon ndax sonn ak coono ak mar. bi mu ñëwee Yazid daal di koy wax ne ko sa baay Seydina Ousseynou daf maa woor fecc kóllëre gi doxoon sama diggante ak moom ba noppi bëgg a nangu nguur gi ci man loolu moo tax li ko dal nii daal di koy dal. waaye bi mu waxee loolu moom mi nga xam ne mooy Aliyu mu ndaw mi daal di koy tontu ci alxuraan ne ko maa asaaba min musibatun fil ardi wala fi anfusikum ila fi kitab ci ndawam ak ni mu nekkee xale daal di koy tontu loolu ci alxuraan. bi mu ko tontoo loolu ki nga xam ne mooy Yazid moom itam daal di wax doomam ju ndaw ja fa nekkoon di Xaalid ne ko tontu ko waaye Xaalid moom xamul lu mu koy tontu mu ne ko wax ko ne ko maa asaabakum min musibatin fa lima kasabat aydikum wa yafu an kasir maanaam lépp loo xam ne dal na leen rek yéen a ko teg seen bopp. ci noonu ki nga xam ne mooy Yazid daal di wax ne Ousseynou de dafa yaakaar ne moo ma gën moo tax mu xëccoog man ndax dafa yaakaar ne baayam moo gën sama baay yaayam moo gën sama yaay waaye maamam moo gën sama maam. baayam a gën sama baay nag loolu moom baayam ak sama baay dañ fay nekkoon di xeex ki ci yàlla faral ñëpp xam nañ ko daal di ne waaye waat naa ne yaayam soxna Fatima moo gën sama yaay loolu amul benn werante ne wallahi maamam Seydina Muhammad képp kuy ab jullit gëm bis penc ci moo la gën nangu nga ne moo la gën. bi mu waxee loolu nag ne waaye Ousseynou dafa fàtte li yàlla wax ne xulillaahu malikal mulku yàlla moo yor nguur day xool ku ko sob mu jox ko loolu la fàtte moo tax mu xëccoog man waaye konoon du xëccoog man. ci noonu Yazid daal di leen dajale ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñooy njabootu Seydina Ousseynou
xale yeeg jigéen ñëpp daal di leen jox ñu lekk jox leen ñu naan mu solo leen ay yére yu rafet daal di leen boole ak ki nga xam ne mooy Nu'man ibnu Bashir ne leen yëbbu leen Madina. waaye bi mu leen boole ak ñoom Nu'man yëbbu leen fa nga xam ne mooy Madina. bi ñu duggee Madina yuuxu yi daal di fees dëkk bi ku ñu romb muy yuuxu jigéen ñi di yuuxu yi daal di xumb lool ci dëkk bi fépp waaye nekk di dégg yuuxu yi ñuy jooy ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou ak njabootam ak njabootu ñi nga xam ne ñooy waa ahlu bayti ñi nga xam ne ñooy jigéen Banu Haasim ñoom itamit di yuuxu yu métti. ci noonu kilifa ga nga xam ne moo fa nekkaloon waa Banu Umayya daal di wax ne yuuxu yi de dañ ko fayee ko yuuxu yi nga xam ne moom lañ doon yuuxu Seydina Ousmane bañ ko reyee jigéenam yi yuuxu yi ñu doon yuuxu moom lañ fayee bor yuuxu yi. mu mel ni rek dañuy fàttaliku ñoom rey ga ñu reyoon Ousmane ngir ca maam ya histoire yooyu fa amoon ñu comparé ko ak xew-xew yi nga xam ne moo am. Seydina Ousseynou nag ñoo ngi ko rey ajjuma fukki fan ci weeru tamxarit muy bisu Asura. yaramam nag ñoo ngi ko denc ca fa nga xam ne mooy Mas'adu Ali loolu borom xam-xam yëpp wéral ca Karbala fañ ko rey woon fa lañ denc yaram bi ca Mas'adu Ali bi muy faatu moo ngi am juróom fukki at ak ñett. moom Seydina Ousseynou li nga xam ne mooy boppam bi li ci borom xam-xam yi dëppoo mooy bi nga xamee ne rey nañ ko ba dagg bopp bi ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad daal dina yónnee bopp ba ca ka nga xam ne mooy président bi di Yazid ca Saam. ki nga xam ne mooy Mohammed ibnu Saad wax na ne bi ñu yónnee bopp Seydina Ousseynou ca Yazid ginnaaw bi Yazid daf ko yónnee ku ñuy wax Hamru ibnu Sahid mi nekkoon naayib ca Madina daal di ko jox ngir mu denc ko fa nga xam ne mooy Baqiya ca wetu yaayam soxna Fatima radiyallahu anhuma.